waaleykum wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen baalu àq bu baax te di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax mu mel ni comme ni ñu ko doon waxee rek liggéey bi ñu ko commencé daaw ba ren ji yàlla dogal ñu dajee fiwaat ci sëñ bi comme ni ñu ko fekkee woon daaw ñu fekkee waat ko fi ak wér yàlla nañ ko fekk ay at te yàgg ko fay fekk suñu borom defal ko kattan ak wér ba liggéey bi muy liggéeyal yàlla ci téeréem bi di alxuraan mu gën koo man gën koo jekku ci barki borom Tuubaa mbokk taalibe yi sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare te it mbokk taalibe yëpp ñu ngi am cofeel bu baax a baax ci gis gi nga xam ne ñu ngi la koy gis saa su ne seen cofeel ci ni ñu koy xamee rek moo ci seen jëf ak ci seen yéene kon ñoom ñëpp ñu ngi lay nuyu bu baax mboolem ñi fi teew ak ñi nga xam ne teewuñu am na ñoo xam ne sax ñu ngi nekk bu bitim réew waaye ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax daara ji ak jotaay bi te ñu ngi safoo bu baax kon waa daayira Maodo Samane daal ñoo àndaat comme niñ ko baaxoo di àndee ñëwaat fii fekk si la fi di la nemmeeku si tey di la ñeewantal bu baax ci liggéey bi tey di la ñaanal bu baax ci liggéey bi te di ñaan ci barkeb alxuraan mi nga xam ne ci nga nekk di ko liggéeyal di ci liggéeyal yàlla suñu borom kàtt na la ci defal la ci wér xam naa ñoom tamit ñu ñëw si ngoon ba tey ñu ngi fi di saafu wante ci seen diggante ak cofeel li nga xam ne am nañ ko seen diggante mel ni ñoom ñëpp ci barab bi lañ jaaroon comme ni ko suñu Abdoulaye Yadda waxee sànq rek ñi ci ëpp fii lañ dalee jàngee fi ba àggali waaye ñi ci ëpp ci ñoom fii lañu taalibe yëpp ñu ngi àndandoo ci njiital Serigne Souhaïbou Sy ak Serigne Abdoulaye Yadda ak Serigne Massamba ñu gën ko xam ci Mbàcci Fall ànd ak mbokk taalibe bi yëpp ñëw teew dajale seen addiya ñëw seet see la ko ñëw siyaar see la ko waaye ñëw tamit ndokkalee la ko di la ñeewantal bu baax a baax xaj na daara ji moom boo fi nekkee doo xam coono yi nga xamante ni ab sëriñ daara mi ngi koy jàngante waaye boo fi nekkee ba jóge ko fi ba nekk ci sa yitt da ngay xam ne ci ngay door a xam maanaam coono yi nga xam ne sëriñ daara mi ngi ko doon jànkonteel moo tax ñu ngi lay ñaanal bu baax di la mastawu bu baax a baax ci coono yi te it mbokk taalibe bi am nañu yéene loolu sëñ bi xam naa nga ñaanal leen rek ñi nga xam ne ñi ngi seen i liggéey yàlla barkeel seen i liggéey ba ñu gën a mën a jekku di mën a ñëw ci daara ji di ko bàyyi xel ak di ko taxaw ak di ko nemmeeku nga ñaanal leen bu baax a baax ñi si bitim réew ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi fi sax te bëgg a tukki ku nekk la nga xam ne yéene nga ko daal nga ñaanal leen ci bu baax a baax rek xaj na sax am na mbokk mu xam ne bind na ci leetar boo xam ne nii mbokk taalibe bi yëpp la ci sàkkul ñaan nga ñaanal leen bu baax a baax suñu borom gën a yokk seen i xéewal waaye gën leen a wéral waaye suñu mbokk yi nga xam ne tamit daaw ci heure bii noonu la ñu àndee woon ak ñoom sànq nii maa ngi borom jiital leen ñoom tamit nga ñaanal leen bu baax a baax tey di leen bàyyi xel ci alxuraan ji xëy na ci daara ji lañ jaaroo amoon nañu yéen ñëpp ñu ngi am yéene nga xamante ne bu mag a mag la ñu rek nag leen jël rek ci àddiya jox la ko nga dugalal leen ko ci liggéey alxuraan bi incha allah taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax ñu si di waxee rek ci turu seen mag ñi nga xam ne ñoo fi njëkkoon yàlla dogaloon si coobareem ñu jaaroon fi jaar ba nga du ndamu du dara ndax day du yàlla dogal rek waaye jaaroon nañ ci barab yu gën a fawqa daraja barab yooyu nga xam ne fi leen nekkoon waaye yàlla dogal ci seen coobareem moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak seenu mbaax ak seen mbaaxam moom ak seen bëgg lu baax ñoom ñooñu ak sànj gu leen yàlla sànjoon bëgg alxuraan yàlla dogal ñu jaar ci barab bi àndoon ko ak yéen ba yàlla dogal ngeen jigee fi di ko fàttali ko waat kon ñu leen nuyu baax di leen siyaar di leen jaajëfal bu baax it ci yitte ju am ko solo jooju noonu ngeen sàkkoo ñaan it man tamit noonu lay delluwaat ngeen ñaanal ma man tam ngeen may ñaanal ginnaaw ba gudd fan amee wér mooy ma bañ a war alxuraan bañ a wor ñooñ alxuraan bañ a war daara parce que ñun amuñ lu dul daara dara gonduñu lu daara yi nag bëgguñu leen lu dul daara alxuraan karim nag fii ma wax yow wallahi asim billahi wallahi wa tallahi boobu nit mayoon bi sama jàpp def ko sama daara ji toog liggéeyal yàlla parce que xëyuma dara sama dund gi lan may sama saxaada ci sama dund adduna tey ji mooy toog fii di jàngal alxuraan xale yi di mokkal di tari su ma maree kafe naan su ma maree ndox naan amul lan loo bëgg loolu rek moo ma gën lan gën duuma waaye it nag bu ñu war alxuraan mooy bu ñu war ñooñ alxuraan mooy képp koo xam ne yaakaar ji tax ay waajuram bàyyi barab yu baree bari yu fasantikoo yu teqalikoo bàyyi say nawla yoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam dàq laa jàngale dàq laa gën laa jub ñu walbati ko yàlla am ci ñoom yow yaa def ci ñoom am ci yow yaakaar ñoo jox la yaakaar jooju boo ko dara tas loolu moom rek lañu ñaan yàlla
loolu kese mooy suñu bëgg-bëgg ndax xam neen bu baax ngor gi leen fi bàyyi woon xam neen bu baax ngor gi seen waajur amoon ba indi leen ci daara gi ngor góor fi mën a nekk loolu moo ñuy sànj moo ñu sonal moo ñu sunnaal ci loolu mën a doon ba tax na kon loolu lay ñaan yàlla bu yaakaar jooju yàqu ma ko waaye it ngeen ñaan ñi yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ci ñun ci taxaw gi ngeen taxawu daara ci bëgg daara mel ni nam baaxoo mel ndax kenn ku ne xam na daara yi tey moom système yi am mu wuute ak daara yi démb taxawaay yu mel nii yi ngeen def rek moo ko waral ba tax na de ñu ngi dal seen xel ci loolu ne ñun de xëy na amuñu solo waaye xam neen bu baax xàmmee ne ràññee neen bu baax xàmmee neen dërëb bi nga xam ne nit daa ñëw ne dama la koo jox ngir alxuraan defal ma ko ci alxuraan yi waaye xàmmee naa dërëm bi nga xam nit daa ñëw na ma suñu fàllu kat sama yaakaar yi bopp sama waat fàggati fu àdduna yaakaar naa ci yàlla yaakaar naa defal ma ci nangam yëkkat la ma jox moo jox ma ko xàmmee naa addi ji fa ma ko war a dugal waaye xàmmee na addi joo xam ne ci coobare doomu aadama la ñu ñëw fekk fi ma nekk rek mu may ma xaw ma ko kon addi yu yëpp xàmmee nañ ko seen addi yi nag bi ngeen ko dooree ba léegi jëmm yi ci biir daara ji bu fekkoon moo naa yàlla def ngeen am maqaamam mën a dégg seen i wax man mi mën a dégg seen muy jamaa daat yi ci biir daara ji kenn ku ne dana dégg jamaa daat bi yuuxu daan ne man de dërëmu diw sàngam doomi diw sàngam mi ngi ci man mbaar mi dana ko seere mbaar mi dana ko seere fee dana ko seere bu fekkoonte ne max naa mooy li nga xam ne nekkul jamaa daat nekkul insaane waaye max naa la mooy jàkkalante njekk la su mënoon a wax di wax ngeen mën a dégg ñoom sax dañuy wax waaye dama ne su fekkoonte ne yàlla may nañu kàttan ñooñu mën a dégg seen wax ñoom kenn ku ne ci yéen da nga mas a dégg max naa bu taxaw fee ne man de maay mbirum Sëñ Fallu doomi Sëñ Fallu maay mbirum Sëñ Fallu mam jëfoon ci diw sàngam waaye dërëm du de mos caa dugg loolu moom bu fekkoonte ne yàlla dogal na ngeen may ma xaam am ma xaam ñu mën a dégg loolu leen deen ko dégg kon fi ma bëgg wax foofu mooy man xàmmee naa bu baax dërëm bi nga xam dañ ma ko jox ngir mu jëm ci àllu yàlla tamit alxuraan ci pas-pas alxuraan tax ngeen di ko def loolu kon xàmmee naa loolu ñu ci dalal seen xel baax a baax a baax ba tax na kon loolu bi mu dooree ba léegi ñu ñu ànd liggéey boobu ñu ñaan yàlla lañu ci ñaan rek mooy Sëñ Tuubaa daan ñaan ci jëfam yi mooy yàlla nangu jëf yi yàlla defal nangul jëf yu baax yi ñu ciy def léegi nag li nga xam ne moo ci des rek mooy sant gu nga xam ne moom lañ war a sant mbooloo mi sant gi ñu bokk ko maa ngi ko faral di wax benn mbokk fan yi ci ginnaaw ma ne ko man de damay faral di jàngat ci mag ñi fi nekkoon te daan liggéeyal alxuraan ci mel ni sëñ Masaxir Lo ku ci mel ni sëñ Moxtaar Naar Lo wala ku ci mel ni sëñ Mor Mbay Siise wala ku ci mel ni sëñ Modou Dem Jaarim wala ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen ba ci ñu ma ñaa may sa xaarim Amar Naar Fall waaye ki ma ci gën a yéem mooy sëriñ Masaxir Lo kokki ite ji nga xam ne amoon na ko ci liggéey alxuraan te daan ko def ngir jëm yàlla te bari na loo xam ne nag ñun suñu daar yi ñu ngi sonn guddi bëccëg waaye nag la tax ñu ñàkk barke bu mooy ñàkk sellal gi nag moom laay ñaan yàlla ñu fas yéene waat duggaat ci yoonu sellal ak soppeeku suñu melo parce que doomu aadama ni jëmmam di màggee saa su ne mu am fu mu toll ba mu yàgg mu sax ci kiin taw itam wala pas-pasam noonu la war di mën a màggee kasaalika bu sàgganee it ak sàgganeem noonu lay wàññeekoo pas-pas bi war a wàññeeku bi war a màgg ci liggéey bi nag mooy sellal gi ixlaas gi ci liggéey bi def ko li wajillaahi ta'aalal karim te delluwaat ci alxuraan la wax innamaa nut'imukum li wajhillaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura képp kuy def ngir jëmmi yàlla bul bëgg ko la tàgg ba ko la xas ñun ñoo ci war a jur dañ ci war a delluwaat man damay dégg ci mag ñi ñu wax ne am na ci koo xam ne ci jawriñ ñi la bokkoon ci kokki ci Sëñ Masaxir ni mu daan seetlee liggéey bi koo xam ne àggoon nga ci ne man de dong yi may jàngal su ma soñoon di leen fay ñoom ñëpp ñuy jàng waaye àgg ci ne man de dong ma xas jàngal ba nga pare bëggatuma laa xam àdduna tukki am na ku ma ñëw suñu diw sangam na ko yow ñaata nit nga jàngal alxuraan mu ne ko loo jublu ci loolu mu ne ko diw sangam de moom de dafa joxe liste boo xam ne nangam jaar nañ ci ay daaraam mu ne accam kooku moom li muy lim teel na loolu waaye daana ko wala kooku sax moom lim am bëreegut ndax mbir boo dee mën koo lim rek bëriwut luñ mën a lim duna bëriwut ñun dañuy ñaan suñu liggéey bi képp kuñ ci nappi ci ñoom buñ la xamante ba adduna tukki buñ la gisee ba adduna tukki ngir lan dañuy bañ tuyaaba yàlla ji di wàññeeku man damay dem yàgg man est-ce que man sama tuyaaba di wàññeeku sax man su ma demee ba yàgg may bàyyi xel diw wala may bàyyi xel wala ma yàgg may xalaat diw wala maa ngi ko diw nanga mag naan est-ce que loolu di wàññi sama tuyaaba sax parce que loolu sax mën naa wàññi tuyaaba waaye nañ fexe ba tuyaaba jooju ñu ñoŋal ko ixlaas gi mën a am mooy liggéey bi foo toll di sant yàlla alhamdulilah sukuru mahan lillah rek nga war a def waaw sant yàlla ci liy baax sant yàlla ci liy bari sant yàlla ci liy néew sant yàlla ci liy dëng lépp nga sant ci yàlla rek parce que yàlla fi ne jamono ji moo toll foofu léegi wax ne nit mos naa ñëw ci moom Sëñ Masaxir Lo rahimahullah ba doom jàngal Alxuraan karim ba mokkal dégg na mu dem tukki comme ni xale yi xewal nii jëndi fa 4x4 bu baax ci jamono yi mën a jar ay millions ba mu ñëw jaar ko mu ne ko sëñ bi lii ñaata lay jor mu ne ko sëñ bi lii da yaakaar naa xeeb na sa 10 millions mu ne waaw mënu ma ko defal xaalis rek ma def ko sama daara ji na man dóoma fenn di fas yi sama ginnaaw kër sax bi ma koy takkal sama ginnaaw ni ma koy takkal léegi mi ba yàgg am na ci ku jàngal doomam ba tey si ñooñu ci waa ñoom rek yi doomam Sëñ Masaxir Lo jàngal doomam ba mokkal alxuraan karim mais ne bi mu demee waajur yu yëkkati aw naaru góor jox Sëñ Masaxir na ko déet mukk du ma ko jël waaw Sëñ Masaxir mujj doom ñu ne ko
sëñ bi sama bàyyi da koy joxe kenn rek boo ko jël da ko jox kenn rek teen koo jël rek waaye sëñ bi ba maslaay ba jël ko ba mu génnee da ko def fi sabilillah jox ko nitu yàlla koo xam ne nii da doon liggéey te amul lu mu liggéeyee kon li ñu bëgg wax foofu mooy mag ñi am na côté bu ñu doon naxee man moo tax côté boobu toujours damay jàq sama bopp wax ji nag mën la considéré ci ne kon soppikuwaat ak sellaat yëf yi dafa jaadu daal ñu fas yéene liggéey bi liggéey yàlla la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax suñu yéexee rek dina ñàkkatu yaaba ji fii ci àdduna te yow man xam dañu fay ñàkk dañuy perte parce que njaay la moo xam ne dañ koy lambal ci àdduna mooy loolu ñu wax rek mooy ñàkk gi def ngir jëmmi yàlla te yàlla rek tax bu yàlla dogalee lu mel ni am nag kon war nañ ci mën a jàjjuwaat bu baax a baax man de da ngeen may soññu saa su ne wax naa leen ne li ma gënoon neex ci ndaje bi mooy man doon yëg ndaje bi ngeen ne bi sàng dañoo war a ñëw siyaarte leen man bu leen dem fenn kaay toog ci mbaar mi su nit ñëwee nuyu ma ne ko yaay diw doomi diw yaa nekkoon ci nangam saam ñu waxtaanee joro yo daara jo sax man su ngeen ma joxul dara loolu moo ma gën a neex fuuf waaw moo ma gën a neex fuuf maanaam ndax gëjee gi rek ak gisee gi li borom daal yi di waxoon maanaam mu ngi mel ne nelaw yu fajar wala xamante goo xam ne da nga ko xamaalaw nit mu dëddul lu yàgg ba mu yàgg gisewaat maanaam mbégte yu mel noonu da koy misaal ba muy misaal ñu ñax nax yu ko daa dal kon mbégte gëjee gisee dafa am solo lool kenn mënu ko wecci waaw ba tax na loolu lay ubbee wax ji mooy na ngeen dalal seen xel ci bu baax ci ñi ñëw ak ñi ñëwut ci li ngeen di joxe ak ñu joxe wut ci ne li ko tax a jóg foofu rek la jëm insha allahu taala te du ko jàdd bu mukk ndax saa su ne dama ko daan def di ko détaillé ku mel ni suñu Abdoulaye wala suñu soñé ba sax wala suñu xam jenn mujj sax dañ naan ma détaillé loolu ko jar waaye ngir lan rek ngir convaincre wala gën a taxqiqal ñi nga xam ne ñoom dañoo jël seen alal di ko def ci lu mel noonu ngir ñu dalal seen xel ci ne li ngeen jox asi alxuraan la jëmaan rek mooy jamaa daat yi fi nekk nii nga xam ne amuñuy roo lan lu ci ne seen dërëm dugg na ci loolu mën naa sant yàlla baax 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 bu ko defee loolu lañu ñaan yàlla mu gën a nekk suñu xol gën a dëgg si ñun mooy yàlla bu ñu wax alxuraan yàlla bu ñu war ñoo alxuraan te lii kat baat la boo xam ne ba ma koy wax naka jekk ba ma bëggu woon dara ba may nekk sama kër bu njëkk laa na wax ne man gis naa ne daara méthode bi koy defar mooy da ngay fexe yéene lépp lu ñëw ci daara ji na dugg ci daara ji lépp lu daara ji génn na duggaat ci daara ji lii mooy taxawal daara waaye su fekkee dañ koy def comme ni maasa jamono li nga xew nii def ko ay procès wala nga def ko ay fiiri adduna da ngay war alxuraan da ngay war ñoo alxuraan te it sa mujj baax moo tax bari waa na sin daara yi dem ba mu yàgg nañ mujj mooy fopp saak rek dem ci tali bi wala dem ci kii naan su ma la ko defee nang su ma la ko defee dana baax la ko waral mooy dañoo war alxuraan daal leen di jàmm moo tax alxuraan moom boo ci nekkee rek da nga ci seeral yàlla rek te yàlla rek tax mooy lu mel nii loolu it nag dañuy ñaan yàlla saa su ne mu gën di fi nekk waaw ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla nag képp koo xam ne am nga fi aajo boobu ñu ngi ñaan ci barke alxuraan barab bi ngeen toog soo ko ci fajate mu dëgg ci yow suñu borom mën na la ko fajal insha allahu taala du wilaay nag man amu wilaay amu dara waaw yaakaar naa maa gën a bon jaam yàlla yi waaye pas-pas rek moo demee moo toll foofu ak yéen ju sell la kon lépp lu ci waay di def te def ko ngir jëmmi yàlla soxla ba ci waay am boo ko ca fajee ngir jëmmi yàlla fay la ko soxla am benn sik sàkk waaw ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ko dalee ci mag ñooñu ma waxoon léegi ba ci yéen ñi gën a tuuti ba ci mujj ñun ñu mujj ñëpp sant ne leen bu baax gërëm na leen ñi ma gis ñëpp ñi ma fi xàmme wuñ ñëpp sant ne leen gërëm na leen ndax wax dëgg yàlla def gi rek lu rëy la ci ñun bu ngeen ñëwoon yéen doo toog noonu rek wala benn saado nga ñëw toog rek loolu moo gën a neex ci ñun yëg-yëg bi sax dafa neex ci ñun yëg-yëg bi rek yëg-yëg gi ngeen yëg na rek maanaam suñu Fallu xamal naa ko rek loolu yëg-yëg bu am solo la waaw loolu it nag wax dëgg yàlla am nañ sant ko xam ne mënuñu su ko wax fenn waaw dina wax ne daara ji nag moom programme bi fi nekkoon mooy bii rek waaw daara ji programme am su ma ko samay wax ci wàllu adduna bi entreprise mën a procès mooy nangam mooy lan programme mooy lii rek li Sëriñ Tuubaa tegaloon murid rek al ilmu naafi wala amalu saali wala adabul mardiya waaw manhaj bi daara ji teg daal mooy fas yéen a taqiqal xale yi ci alxuraan kër di wér waaye yar leen ci diine waaye nag tàggal leen ba ëllëgee fu faa jiyee ko xam ne fa nga nekkoon seetaanuñu la woon rek loolu mooy solos daara ji mooy tey daara ji waaw loolu it nag dafa ànd ak ay yu bari yoo xam ne ay alaat la ay jumtukaay la yoo xam ne moo adduna ñoo maasoo ñoo baaxoo ànd moo tax nag yi mel nii di faral di am dana ci baax lool waaye nag ndokk ngeen di ko defal koo xam ne du weddi njekk waaw di dimbale koo xam ne du weddi njekk ak dimbale koo xam ne lu mu gàtt ma nga góorgóorlu ak ñugal dana baax ko def neen dimbale ci fekk loxol borom waaw kon ngeen bàyyi xam ne yéen daara ji moom idée yi mu amoon naka njekk bu doon fukk la mën a demal ji téeméer la fi mu toll nii waaw téeméer la ndax di yëm daay alxuraan karim rek waaye yëmu ci franco arabe rek waaye yëmu ci majaalis dong waaye day yem sax ci centre de métier sax daa war a am ci daara ji man pas-pas la am man su damay wax naan suñu Murtala Mbàkke Seex Xaadim mooy sama nawle man moom lay roy ndax école ñi ba mu koy doog a sos ci Touba ak yeneen ñu mel ni noonu dañu ko jàppat école franco yi rek waaye tey àgg na foo xam ne dem na ba adduna lu ne xew na ci moom ci liggéeyam boobu waaw suñu daara ji di mooy samaan bi it foofu laa ko teg rek waaw di ko ci roy di ko ci jéem bu baax a baax rek waaw ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen wax ngeen baal jàq bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla faj aajo yëpp waaw di ñaan ñi nga xam ne fekkoon nañ fi daaw te yàlla dogal ñu fekkuñ fi waaye sax rawat na suñu mbokk yi fi defoon soog boobu ci jamono yooyu yàlla na yàlla xaaral aajo ñoom ñëpp jotaay bi yàlla na leer ci ñoom lañ faw ñu nekk tëdd ci barsàq Mahamadiya suñu doon dafa leen ay njéggal ak yiw dafa leen ay ngërëmbaane dafa leen ci ay ak yërmande foofu ci barsàq Mahamadiya waaw dafay leen ci yoolu alquran karim bi ñu naan sonn lépp yàlla defal leen ko fi yéen tamit yàlla sàmm leen te aar leen te làq leen fa yàq yëgul waaw te yéen ngeen bañ a yàkkamti rek waaw ngeen bañ a yàkkamti gudd fan no yàllaa koy dogal waaye ndaw dana ko sabablu mooy lépp loo xam ne def gi dana tax ak gudd fan
nga góorgóorlu ci baax na lool lépp loo xam ne def gi dana tax a gàtt fan nga wat nga di ko def loolu baax na ci lool waaye wut adduna yi waaye wut yàlla te bañ a yàkkamti nag xam ne dara weesagul ci yéen waaw kuy dox ci lu leer boo defee ndànk da nga àgg fa nga jëm waaw te gën a jaar na leen fa leen war a jaar sàkku xam ci néew ko néew sàkku ngeen ko te seen xol yi Sëriñ Tuubaa ngi ci lislaam a ngi ci bu ngeen jubalee te jub insha allahu taala lu ngeen bëgg ci àdduna ngeen ko am waaye ngeen bañ yàkkamte nag te it nag lu ngeen am muy néew muy bëri dangeen ko bokk waajur yi xam leen ne daal jamono jii nii fekkoon te ne Sëriñ Tuubaa daa war del siwaat jamono di soppeekuwaat la muy njëkk wax mooy képp ko amati bàyyi demal ci moom bu wuti benn sëriñ ndax Sëriñ Tuubaa loolu laan def ci ay jamonom ndax ñun ñi yëpp ay suñuy maam bañ daa dem Sëriñ Tuubaa di jébal ci moom loolu wax mooy ana seen waajur ndax ña nga fa soo ne ko waa moom demal yoral ma leen ba noppi leen di gis nga waat ci man kon Sëriñ Tuubaa xamoon na waajur fu mu toll kon nag seen waajur yi muy néew muy bari li ngeen am ak néew dee ko bokk ak ñoom bu la naan paa bi daa bëgg xaalis saa yu ma woowee xaalis la may day yooyu yëpp si yoon nekk yow daal loo am jox ko rek bu la yàqalee dee ko jox rek rawat na yaay yi waajur yu jigéen yi waajur yi amuñ ko dul ñoom waaw wax dëgg yàlla bàyyi leen xel daal baax na ci loolu li daal kuy sax moom loo mën a am dana barkeel waaw sax ci njub ci jaamu yàlla da nga fa nga toll te loo am bokk say waajur wallahi xasim da nga foo yoon woo suuba da nga yegg te it boo demee yow la xiyaam da nga fekk mag ñu baax Sëriñ Tuubaa dana gërëm suñu borom dana la gërëm waaye loo mën a am te sa waajur gërëmu ci loo koo ko mën a jox da nga xam ne yaa ngi ci xaru waaw yaa ngi ci xaru loolu nag moom maa leen ko conservé bu baax a baax góorgóorlu leen ci ngeen am muy néew muy bari bokk leen ko seeni waajur waaw bu leen dara ump ci ñoom it lépp li ngeen dugg na ngeen leen ko yëgal bu ñu leen digalee ngeen def bu leen taree ngeen bàyyi rawat na surtout yaay waaw ba ci takk soxna ak loo bëgg a def mag ñu baax ñi fii borom xam-xam fi gis yëpp man de gis naa ci ñoo xam ne la ma gis ñu def ak ñoom sama dama naan ak la neexoon sama yaay di dekkiwaat ba ma leen ci roy gis naa borom xam-xam bu mag boo xam ne fii dëkk bi mën naa ko aw turam teel naa ci moom ñetti yoon yoo xam ne saa yu dee tukki te kilifa gu mag la day ñëw summi mbaxanaam ba ci sukku yaayam mu sukk na ko yaay ñaanal ma damaa bëgg a dem dëkk sàngam soxna ci ñaan tafli ko te borom xam-xam mag la tey ci université bi fi ne nii bisi mun xaay bi ñoo ko seere ca la bokk loolu kon wàccuwaayu waajur lañ xam ñoom koo xam ne foo dem na tàggu sa yaay yaakaar naa doo def leen lu sa yaay di ump waaw rawatina sa waajur yi nag te jamono ji ñu fi ne nii boo waxee mag ñaa ngi jàmbat naan xale léegi yi waaye xale yoo xam teg na leen siraat mustaqim te xamal leen yàlla teg leen ci yoon te jëyuñ leen te naxuñ leen yaakaar naa insha Allah fu ñu jëm yàlla mën leen faa defal jàmm waaw kon daal maa ngi leen koy jénk bu baax fonk leen waajur yi fonk leen mbokk yi ngeen am ak néew joxe di doon tax a ñàkk joxe taxut a ñàkk kenn yàlla ne wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin yàlla nee na lu ngeen joxe lu mu néew suñu borom dana wutal lu ko ëpp te njëkk te Sëriñ Tuubaa daa xam ne nit lu mu bëgg bari la na koy nangoo joxe na koy nangoo di joxe moom da ngay tax a am waaye du la tax a ñàkk kon li nga am ak néew jox say waajur walif nga yor say waajur fii defaloo leen dara te foo dégg sab sëriñ wala sab daayira bu si yaar ji nga bokk ci ñay njàngam ñu ne joxe na fa nangam di njësal loolu baaxul njësal yàlla du ko nangu suñu borom nee na subhanahu wa ta'ala wax na ci hadiis qudsi ne am njësalkat de li gën a metti ci moom mooy jëfam lu mu rafet bu yomal xiyaam suñu borom da koy gaaral mu xool ko kontaan loolu muñ suñu borom da ko waaye du ma ci jox dara ndax bi nga koy def defoo ko ngir man da nga ko doon njësal rek ngir doomu aadama tax nga di ko def te loolu nag mooy defal bàyyi foo war a def defoo fa dem def foo warut def loolu njësal la waaw loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax kon ñu ngi leen ñaanal tawfeex bu baax ñu ngi leen sant yéen ñëpp nag waaw ñi fi teew ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax waaw dalee suñu seen mag yo ma wax suñu soñ bu moom ma la waxoon ak suñu blaat yadd moom ak suñu xaadim jenn ak mu Samba Fall moomu waaw ba ci suñu Mahmoudan Ndiaye ñoom ñëpp rek yéen ñi teew ñi ñu ngi leen sant di leen gërëm ak ñi ñëw ñëpp ngeen jotal ñu seen sant suñu Baye Sall Diop ñi ñëpp ba ci suñu ñaay bi ñëpp daal mënuma lim waaw ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di ñaan ngeen ñaanal nag ci manhaj bi nga xam ne wala bernaa bi nga xam ne nekk na ci biir daara ji ngeen ñaan yàlla ni ñu ko bëggee ma amee ni koy njorto waaw fii daal bëgg na mu nekk daara ji barab boo xam ne insha Allah taala ku fi ñëw dana xam ne fii de moo doon barab bi daan liggéeyal yàlla waaw mu mel ni barab yi ci adduna bi yëpp nag loolu lañ bëgg ñaan yàlla ñaan ne yàlla su ba dee ba aajo ñu yokk ko yaatal ko si ginnaaw dëkk ba sax day aajo ñu ñaan ko yaatal ko ndax man bëgguma dara man toog ci daara jàngal moom laa bëgg su ma dee maanaam ñu ma ci ànd ak liggéey bi di jàppalante ak ñoom ñu fekk ma ci ma nekk ci jàngalante waaye soxluwuma wuti fenn ndax mi nekk léegi mi bëgg a yàgg te lu na jaar naa ci te yàlla ma suturaal te wóor na ma wóor yàlla du ma dund gën a mekk yi fi jaaroon kon nag bu ma demee ba ak ci fii nii dama ci sant yàlla bu baax ci xam ne insha allahu taala daal man daal bëgguma leen dul li rek waaw yéen tamit ñu leen ñaanal seen bëggteef bopp ak seen fàggteef bopp yàlla dafa leen ci kaw njortu waaw ñi sax xam-xam yàlla barkal seen xam-xam te yombal leen seen yoonu njàng ñi nekk ci métier yàlla jàppal leen seen métier te yombal leen seen métier te barkeel leen ko lu ñu ci am yàlla barkeel ko waaw ñi nga xam ne dañuy sàkku yoonu tukki it yàlla jàppal leen yoon woowu ba lu ñu ci bëgg rek su ma sabili sa ruug yàlla wax ci alxuraan yàlla defal leen ko ca lépp lu waaye di yëngu daal yàlla jàppandal ak barkeel ko ci barke alxuraan te wax ne yéen dox bi moom wax dëgg yàlla yéexut waaw ndax bu ngeen xalaatee bi ngeen fi njëkk tàmbalee jamono fii boobu mbaar mi nekk ko fi aw juróom-benn junni ngeen fi dajale woon waaw kon nag loolu adduna loolu rek moom mooy doxee noonu bu ngeen ko yàkkamtiwut mën naa dem ba fu na rek dina kaw njortu waaye nag bàyyi leen xel lu ñu ci def rek ñoo yéen ko bokk bis boo léegi bu daal taxawee fii di bàkku nekk 5e étage wala 4+6 wala 4+8 soo waa nga ne alhamdulilah rabbil alamin kat bañ sant na yàlla ba nga xamee ne ñun suñu loxo kat dugg na ca lee
ndax loolu mooy njëriñu liggéeyal yàlla te loolu la di fas yéene it nag waaw loolu la ñu ndax saa su ne su ngeen ma joxee la ngeen ma jox ci alxuraan la lay jëm loolu diine sax xam nañ ma si maa ngi ma fàttaliku soxna Faat da ko ma sa def aw xewum jublu si ma bokkum natt boo xam ne yàlla mbaar ma si ci laa ko liggéey bi matt bi dekkee guddi googu ngoor mu ñu ma xanaa nanga ma ne ko xalaatuma ko def kilo pepp sax du ma ko jënd natt bi ñu ma ko joxoon te alxuraan tax ma def ko fa laa koy delloowaat lee moom yàlla moo ma ko yoral parce que ba ma daan yor ay xew di ko def boobu xamu woon dana am yu mel ne que nii waaw kon loolu fi ma bëgg dëggal foofu rek mooy li fi ñëw ngir alxuraan si laa koy delloo waaw loolu moom kon ku sa waay joxe jàppal la nga ci yéene ak la nga ci bëggoon am na ko ndax yàlla nangu na ko te ngërëmal yàlla ngay sàkku am naa yaakaar na yàlla defal ngërëmam waaw ko defee tey loolu sadaqatuñ jaariya la ndax barab bii fi ne loo fi def ku fi continuer di fi jàng ba dina tukk da nga am ci tuyaaba boo demoon mu fekk la fa kon loolu sadaqatuñ jaariya nag boo ci nekkee da ngaa war a profité waaw te it nag bañ koo yemal rek ci ne man ka awma nangam ndax yàlla moom xeebul dara yàlla dara yu ci moom yàlla ab dërëm sax fi ne boo ko amee joxe ko moo ëpp solo ki joxe ab junne te sal te yàlla taxul waaw tey itam boo amul sax loo mën a joxe sax nga def sa wax ju baax sa xalaat yu baax waaw xalaat boo am solo boo xam ne boo ko defee mbooloo mi def ko mbooloo mi def ñu jëfandikoo ko mu am solo bu ko xeeb moo gën loo mën a joxe waaw xawlu ma'ruuf xayru min sadaqatin baasan la yàlla wax ju njekk ju baax joo xam ne da nga ko wax nit ñi jëriñoo ko moo gën sarax boo xam ne da nga ko def sarax ba ne fi di ñaxtu naan man maa joxoon nangam kon yëf yi lu yomb liggéeyal yàlla lu yomb la waaw yàlla xeebul dërëm yéemul ab junne te loo ci def it ala kulli haal loolu ma la wax rek yàlla bu ëllëgee sa fayat lay doon te bëri gu mu nekk si mbartal la waaw liggéey yàlla liggéey bëri bu nekk si mbartal la soo tegee sa loxo boo tegu sa loxo moom boo tegee mu daat dem bu ñu ne la kaay teg dañ laa bëgg a sagar rek waaw waaye nag loolu moom ñu ngi leen ci ñaax baax li tax ñu koy ñaaxee nag mooy mbirum mbooloo moo demee noonu du ñàkk ñoo xam ne boo leen waxee nangam ñu tàmbale di xool lañ yor wala ñu nigal wala di dus disal wala am lu mégo xool fekk ne yàlla moom nekkul foofu waaw da ngay def ngir jëmm yàlla te yàlla tax rek waaw du ko defee bu ñu ko defee rek yëf yi dana am solo waaw ñu ngi leen ñaanal daal ñu sàkkute fi ngeen fàkku fi yëpp ci leetar bi nga wax noonu ñoo ngi ñaan ci barke alxuraan barke Seexul Xaddim mi nga xam ne yàlla nangu na liggéeyam yàlla na faj seen aajo yooyu ci barke Seexul Xaddim moomee waaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke barab bi ñu toog liggéey alxuraan waaw waaye dawaan anulaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw di leen jégalu ñëpp nag waaw gis nañ yitte yëpp wax dëgg yàlla yitte yëpp gis nañ ko waaw yitte yoo xam ne ni tey ak ju démb ak ju njëg ak ju njëgu tëpp gis nañ ko waaw too yàgg nga neemee xalaat na suñu Fallu doon na ma jàngal rek loolu fi ne yitte la man loolu laa ko jàppee ndax biir na ma bu ma tëddoon ci bàmmeel nag may xalaat ne noonu saxal dana am lu xalaat nga ñaanal ma yërmande yàlla te foofu yërmande yàlla kese la ñu fa soxla te foofu yàgg day am ñu wax ko ak ñàkk koo wax fi nekk waaw kon nag loolu ñu mat a bàyyi xel la di wax ne ñu ngi fesante wëllëre googu baax wëllëre goo xam ne ba léegi bu ñu nee ba nekkutuñu fi ngeen bàyyi xel suñu njaboot bàyyi xel suñu jëmm ji fu ñu mën a nekk ngeen ñaanal yërmande yàlla ndax yàlla moom mbirum ku sew a sew la waaw fi ne mën ngeen jàpp ne ku baax la fekk yàlla maa ngi denc ay mbon yoo xam ne su ma yàlla yërmut mën lu ne mën na cee xew waaw loolu kon moo tax ñu sàkku daal ngeen defal ñu ñaan waaye di sàkku liggéey bi ñu ànd ci wëllëre googu te fas ko te yàlla ka tax te bañ cee xool leen lu dul yàlla nag bañ cee gendeeku dul yàlla nañ ci gëm ne yàlla rek moo ci nekk leen lu dul yàlla amu ci waaw di leen sant bu baax di leen seeral sant mbokk yi nga xam ne ñoon bokkal nekk daara ji jàppalante fi liggéey bi muy xale yi fi nekk te wuut leen fi di wax ne nekk bi ñu fi nekk dee wax dëgg yàlla macha allah kawe na njortu waaw méngoo nag lool comme nekk bi ngeen fi nekk woon wala sax mu kawe ko ci yaakaar waaw ndax ñun dañu naqari deret kuñ mën a nekkal nga nangu yàgg fi rek xamal na ku góorgóorlu nga waaye nag ñun suñu bàyyee ñu tooñ waaw suñu maam yee ñu tooñ ndax la waral mooy mag ñi dinaan wax ne yàlla bu la sànji ci bëgg lu baax bañ lu bon faw rek noonu ngay dalay togg dalay togg te yàlla comme yoru ab cër faw mu sànji la te ñu yàlla dañoo sànji te xamuñu ay tappale yàlla dañoo sànji te xamuñu karkaraan mun ñu naxal nit ci ay tappale mun ñu nekk ponkal moo xam ne jàngul liggéeyul ba noppi ñu mas laa ak moom ci caaxaan ñun yàlla xamuñu loolu ñun bëgguñoo war kenn te suñu ànd amul na koo mbaay te bu ñu sañoon képp ku ànd boo fa jiyee ko da nga xam ne fa nga nekkoon wax dëgg yàlla kenn naxu la fa waaw ci bëccëg li laa ko wax Matar Faye naa ko man bu ma sañoon képp ku ma nekk loon su ma ñëwee sa kër su ma la fekkee du ma rus parce que sama waajur loolu laan def ku mu fekk sa kër doo rus waaw maam su ma ñëwee fekk la nii sa mbir dox nga kawe sa famille maam sa maas nga nekk ko ñëpp nga féete leen kaw ci yaakaar ak lu mën a doon man damay bég waaye soo gàllee rek man damay am naqar damay xam ne sama liggéey daa échec kon moo tax ñun ku nekk ñun da góorgóorlu la laaj ndax ci góorgóorlu ci la nekkoon naka jekk waaw wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërë ngeen jëf